سيد نجير نانغو واه لي في خدمه اننا في توتي لينغسي احكم الخويه اللسانيه دا خلاغي مريد من نبي صلى الله عليه وسلم بجنت تي جي كيف كوف ما سفلي تي ساي بوك بغا تيكي بغا وانا يون باخ فاو امنا توب سو غيناو دي توب سكسيس واي نا سي منا سي صاح بس دوكو نون تمام دوكو نون جيتو تبو غيس كي جيتو رك كلا ني جي سو دوخين woné jar ma taam lu ñu sëñ doy na wa bëkk dem rek lañ ko waxtaan lu barké la ñu kenn di sëb wa lu barké ni ma taar ñu wa la faati son sa baab waxoon buñ koy bëgg door wa buñ koy bëgg door ndiar yi ci kër sëñ monsieur naar bu nan baab jigen la mu ñu ma kañ la fi mbacké ci réy la ba ngeen bëgg ma door non quoi que lañ fa xamoon ak barké mbacké bëkk dem do nga la fi ñu war na deug ni wallahi wallahi mata bi do seigne waaw seigne sadi li mom bax na yalla na yalla yalla mom bax na na yalla na yalla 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 na yalla guddal sofu amin ta doli lek we amin ta doli sama xel amin tabarkam seigne touba amin amin ndax nit dara def lo xamne day melne moma waye fekk na askan mo nga dekk yepp nga ko defal alhamdullah aw askan mom bu te kenn tekke bax ñepp xam ko rek alhamdullah rabbil alamin alhamdullah xam nga da am ko mo done waxal bakri mu suma la tuddu turam sax mu done corriger sa wax joji nam dama deg man Mustafa Diop sa mbokk mi wax ni bi la soldat Seigne Touba joxe wut soldat mom ci bopum joxe wut té ma dégg ñu né kër mënu bi amna ko xamné bokk na ci soldat Seigne Touba joxe wut manako dal man xam ma Seigne bi joxe na soldat xam ma Seigne bi joxe wut soldat waye ni wër dal ka fa solo soldat talib Cheikh Ibrahima té Cheikh ma fa ñu né Seigne Touba day laaj soldat mu nangu ñu bind muy bay goor ndjay ngiri waaw waye mom bi len seigne bi dajale bi julle len rek dana man de mbacke yalla buma del seigne bisir nako sa baram joxat nako yow do xamu ken wayo nga del dag nañ ben tank waye nak tewu ko dik na dik na sa leer na ko ko nak lol la mo wax xata ko sey xana ngok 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 da jeer tudu tudu manako dal lolou mom leer mu deug na ci mag ñu wax ne tam señ bi ci bopum joxewul soldat loolu mom luma leer la dañu wax ne Cheikh Ibrahima mo señ Modou Moussa nako ki mom du nit gënaaw tuba bi li la bëgg nañ ko defal li bëgg da xam nga señ mom tete tok naan joxe soldat boko mom du boko degge ci bop sax doko mëna wallahi wallahi doko mëna nangu sax da señ bi boko ci wallahi dañu wax na señ borom daru mo señ gawan ak señ Modou Moussa ñom ño top to soldat yi bu yobul len waye señ mom xam nga yoy teluti ay sol buñ ko ko sax du len bu da len wax teluma len teluma ko sax teluma ko
bay bay gor ñay mom daru jobladu kon mo jurmul ñay mom ñom kéro ba borom daru ñay kër mën mais wax na señ bi day laaj soldat melnu bay gor te bay gor day talib borom daru mom moko na mbacké man bay bo bind ba yalla dogalé ñu bind leen ba ñew ndari ba señ bi jullé leen ba nopi tam mom moko na man de mbacké yalla buma dil señ basiro ko na sa baram nako yow da xom kenn way yow da nga dil dag nañ ben tank ba soxay tiw na ñu dundat na fi yagu jur fi do bu yagu tola fat non dal amna mo wax leer ko ko re xamna ci lu waw len do xnako waw aduna melno waw aduna melno mo ci wute waw aduna melno ci wute waw wute da day bari aduna melno ci waye waye na xela waye yow dal mo waw loli gone wax na fi nga tek sa tank fa la bul tegg di alhamdullilah bul tegg de alhamdullilah bul japp na sa bop nga ko defal askan wepp nga ko def alhamdullilah sama top ginaaw way tam ba nga ko defale askan yepp ba nopi tam keur meunu me gey sepp tier fa mom nga ko def alhamdullilah alhamdullilah lol nak kon jarna top bu deglu waxi kenn mané bisib sax lu tolo dañ ko